Nye Tiffan avant Serigne Saliou di wuy ci borom. Dama ñew mu ne ma Moussa. Ani ko la bay ke mu ne ma man dal big de ma gis ñetti hélicoptère. Mu ne ma couleur argentée bi ñu am. Mu ne ma du hélicoptère fi. Hélicoptère fele la. Mu ne ma bi ñu nawé ba ñew wacc. Mu ne ma benn nit moo génne ci hélicoptère bi rek ñoo fekk ma fi ma taxaw. Ni ma Serigne Saliou kat moo ma yónni woon. Dafa am lu ma santoon ni ma naa ko ko defal ba def naa ko ba noppi. Ma noppi nag mu ni ma dawal ma ci sama doom boobu le Cheikh Tidiane. Nga wax ko ni ko na ma ñaan gi dab maa nga ca yoon wa. Ñetti fan lañ ca teg Serigne Saliou muy ji borom ba pour wax la boobu kóllëre mu defa ni fii la yam xam loolu lu xew waaw sore na waaw li Malick wax itam ni sama mbokk ma Serigne Moustapha Saliou dañ koy yónnee njaal mi dafa wax ni njaal mi moom moo ko moom ak góor gi léppam la mu nekk dégg sax ëpp na maître Madike mi fi nekkoon biit bi ma yóbbantee Bada ni ko waxal ma maître Madike ni ko maa ngi ko jàlle Serigne Saliou mu tontu Bada ni ko boo demee ni ko ñun ñoo ko ko war a jaal ndax ku moom ku ko soppoon la moo tax waaw mu mel ni loolu soxel googu am diggante Serigne Saliou ak sunu kilifa ba coxel googu di ñu yóbbaale loolu moo fi bàyyi ñi fi toog ñëpp waaw.